nu fas yéene waxtaan ak yéen nag ci jëmm ju tedd jëmm ju màgg muy as Cheikh Massamba mi nga xam ne rakk la ci Cheikhul Khadim di taalibeem ku liggéeyal Cheikhul Khadim ku Cheikhul Khadim féetale woon ak xaside yi kon diggam ak xaside yi dañuy waxtaane muy diggante boo xam ne sëñ Massamba def na ci jëf ju rëy nga xam ne sëñ bi da ko féetale woon xaside yi bind gi maas gi yi war a génn yëpp ci loxoy sëñ Massamba la ne woon waaye ba ci sax ñiy jàng xasida ñooñu tamit ci loxoy sëñ Massamba la bokkoon nga xam ne ñi daan jàngal sëriñ bi bokk na ca sëñ Ibra Buba Fall sëñ Mahib Gueye sëñ Youssou Ndaw ñi ñëpp ba sëñ bi wàccib liggéey ñu continuer nekk ak sëriñ Massamba bu dee ñi ko daan bindal xaside yi moom itam bokk na ci sëriñ Massamba nga xam ne moom la sëñ bi mi ngi woon lu aju ci xaside yi min inshadin waxatin ci bind ci maas ci jàng bindal la sëñ bi bind yu bare ndax dafa nekkoon ko rafet loxo mbindam dafa rafetoon moom yittewoo gim yittewoon xaside yi am na solo am na dawru boo xam ne moom kenn du ko fàtte kenn du ko woyfal moom sëñ Massamba ci xaside yi wala huwa dawrun la yustahaanu fil xasaayidi waaye kon gis nga sëñ Massamba diggam ak xaside yi mi ngi noonu diggante la boo xam ne sëriñ bi mi bind xaside yi moo ko féetale ak xaside yi nga xam ne bi mu jàngee alquran ba sëñ bi jóge ci géej gi dem gànnaar jëm ca yéen jolof foofu la mottalee am njàngam mokk xam-xamam ba doon alim kulli fanin ba ñëwee njaarim nag sëñ bi nag féetale ko nag ci xaside yi waaye sëñ bi féetale ko tamit jataay bu sëñ bi toog ngir bëgg a waaraate bëgg a joxe ay irshadaat te mooy orientation day woo sëñ Massamba bu waxee ba noppi sëñ Massamba moo koy jagleel moom lay woo mu saraal loola nit ñi waaye mu jagleel ko muy sotti xasida yi di ko bind di ko maas di ci def ay tomb te loola moom rek moom la ko sëñ bi féetale woon ci jamono yii nga xam ne mooy état bu njaareem fukki at ak juróom benn yi wala juróom yi sëñ bi def njaareem lépp moom la féetale lépp xasida yi moo tax boo demee ci téeréb sëñ Cheikh Lo bi da nga fa fekk mu ne sëriñ Massamba bindal na sëriñ bi ci alquran ak xasida loo xam ne fees na ab néeg alquranul karim ak wayu Cheikhul Khadim yi mbindu Cheikhul Khadim yi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu dañoo wax ne dafa laajoon baroomam ci féetale sëñ Massamba ak xasida yi mu di ko bind ilham dikkee ko ne ko ban ngaa wëyal loolu defal Massamba muy sa bindkat ci xasida yi ndax moom kat amin la digne de confiance la moo tax daane bindal sëñ bi ay xasida ay kaamil di bind nag di sëñ bi bindoon di ko sotti ci ay way ak ci ay wesar sotti na ci bind na ci loo xam ne mat na xasratu baramil te lii lu wér la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moo wax ne xasida yi ñoo jàmbat ci man kenn bañ leen a bindati kul Massamba moo tax ma dénk ko xasida yi sëñ Tuubaa daana wax ne Massamba liggéeyal na ma liggéey boo xam ni kenn mësuma koo liggéeyal moo tax jagleel naa ko loo xam ni jagleelu ma ko kenn daana wax ne ku ma xool ci Massamba danga ma mere ndax daane wax ne Massamba nag daa amul benn yitte lu dul sama yitte sëñ bi nag xam nga xasida yi da koo fonk xasida yi gànjaru valeur ci moom moo tax comme ca liggéeyloo kenn nga ci Cheikhul Khadim sëriñ Tuubaa comme liggéeyloo ci xasida yi comme fonk la ndax xasida yi diggam ak boromam la xasida yi diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
xasida yi diggam ak alxuraan la foofa nag ku fa sëñ bi liggéeyloo rek am nga wàccuwaay ci sëñ bi. moo tax sëñ Massamba da nga gis sax marsiya ba ko as Cheikh Mahamadul Fadil defal di marsiya bu matale mooy ba tàmbalee Massamba kaana mufidal mustafidi wa munjil mustaqiiti ida man naasu xat qaxatu nga gis sëñ Fallou naan man li ahadisi hada cheikh yajmahuwa xifsan saxihan wala tulfihi yaxtabitu nee na waaw kan moo dee ci dajale waxtaani sëñ Tuubaa yi di ko mokkal gu wér kon sëñ Massamba nekk yemutoon ci bind xasida yemutoon ci maas ko waaye da cee booloon waxtaan yi sëñ Tuubaa daan waxtaan da ko daan fekke waxtaan yi yëpp mu mokkal ko di ko dajale moo tax sëñ Mouhamadul Fadil wax man li ahadisi hasa cheikh yajmahuwa xifsan sahihan kon kii mooy sëriñ Massamba diggam ak xasida yi diggante bu ratax la sëñ Tuubaa ko ci liggéeyloo laaj ci boroomam jox ko ci ndigal xasida yi sàkku ci sëñ Tuubaa Massamba di leen bind boo demee ci marché ba ko sama waajur sëñ Abdou Karim Touré defal nga xam ne mook sama baay seen baay boo ko baay ma ngi cee wax ginnaaw ba mu indee taarix ba bi sëñ Massamba gane àddina bi mu wàccee liggéey ma ngi cay junju diggante sëñ Massamba ak xasida yi naan bakkat xasaidu muhyi diini ahmadina li ajlihi wa bihi nilal maramaati nee na xasida yi Seexul Xadiim mi dundal dundalaat diine te mooy Ahmadou Bamba xasida yooyu ñi ngi jooy sëñ Massamba ci marsiya boobu la ko wax kon ñi koy tagg sax ñi ngi wax diggam ak xasida yi ñi ngi wax diggam ak xasida yi di wane xasida yi jooy yi ñuy jooy gis nga am na geneen xasida goo xam ni moom itam sëñ Moustapha Massamba moo ko def moo tàmbale ci samsul mahaarifi cheikhu Massamba awrasahu cheikhul wara ilma ma fi suduri maqburu nee na jantub xam yàlla Cheikh Massamba sëriñu mbindeef yi moo ko donnaloo xam-xam ya yañ dencoon ci biir dënn ya waaye da ngay gis ci biir mu naan matnul xasaidi min yadil karimi ila yadayka wal baadu mansuumun wa mansuuru kon day mel ne xaside yi cosaan la original ya sëñ bi da koo jël jox sëriñ Massamba sotti ko bari na ku yaakaar ne mbindum sëñ bi la gis te fekk mbindum sëriñ Massamba la gis ndax yi ci bari bu ko sëñ bi joxee ba mu sotti ko sëñ ba day jël yooyu jàmb ko naan ko kon original ya sëñ Massamba ma ko gis ba noppi nag sotti ko nag maas ko jox ko sëriñ bi am na ci yoo xam ne yooyu way la am na ci yoo xam ne yooyu wesar la kon loxoom it dafa nuroo woon ak loxo sëriñ bi ba ñu bari dañuy gis mbindum sëñ Massamba jàpp ne mbindum sëriñ Tuubaa la xoolal li sëñ Moussa Ka wax ci moom ci marsiyaam ba ku deeti jàngaluy xasaayid Tuubaa guddeeg bëccëg di wër barab ba booba waaye nga gisaat ni muy waxee diggante sëriñ Massamba ak xasida yi di ko leeral nee na dadaa durus kaamil ya tey yër mool ya di bind taalif yay wasal kaamil ya musula toog mbooleem lu Bamba taalif bind na lépp kooko moo di aarif mbooleem sëñ Tuubaa bind taalif rek sëñ Massamba bind na lépp kon sëñ bee ko jagleel loola biñ ñëwee njaareem lam bindoon sëñ bi da koo jox mu bindaat ko te sëñ bi di bindaat ci ati njaareem yi mu jox ko mu bindaat ko loola doy na ab cër
loolu doy na wane diggante sëñ Massamba ak xasida yi waaye dégluwaatal li sëriñ Massamba wax li sëriñ Moussa Ka wax sëñ Massamba sëriñ Moussa Ka nee na ma dellu wax xar baaxi seexi Massamba yoo xam ne nekkul ci ku dul seexi Bamba Cheikh Bamba mas naa bind taalif suul ko deyaale caag buur yàlla ndax mu yol ko sëriñ Massamba bind mbootam lef wa jox ko sëriñ ba te gisul taalif wa di ñaan sëriñ bi la mu ñaanoon yàlla xarfan bi xarfin moo di sibtu balla Cheikh Bamba daal di laaj mbiram boroomam mu ne ko bàcc raw na ay moromam loolu xam ngeen lu xar baax la Sëñ Tuubaa bind di ko ñaan boroomam sëñ Massamba gisul bind ma bind loolu di ko ñaan Sëriñ Tuubaa moo tax sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la ko sëriñ bay sottiloo mboolem xasaayid yëpp yim bindoon di toppaloo ca moom xat la ko sëriñ bay maasloo taalif ya yëpp ful ko lay daariloo kon ginnaaw ba lii xewee la ko sëriñ bi féetaloo nag bind mboolem xasida yëpp di topp ak di maas sëriñ bi naan mu naa dañuy jëmm yu xàndul ak ruu soo leen bindee maas leen ñu xànd ak seen ruu sëñ bi xam nga bindam daawul maas mu jox sëñ Massamba mu di leen maas di ci def tomb di defar jafri yi ak yëpp xaside kat yay tari mat na booba li ma fukk ak ñaar laaj ko Ibra Buuba ca mooma xaat la naa ko bul ma tàggu lu nekk bind naa ko ma ngi ca ful ko lu war a génn lépp na nga ko génne lépp lu war a génn bul ko génne kii sëñ Tuubaa da ko wóolu woon ci xaside yi ba jox ko feu vert lu mat a génne mu génne lu mat a génne bu mu génne ca mooma xaat la Cheikh Massamba génne wasilatu boo daal nuy sànni moo génne woon hadaiqul fadail min fulkihil masooni inda jurbali maa ko bindal Cheikh Modou Ndoumbe Mbàkke ca mooma xaat kenn du ne moo ko Mbàkke kon ca yooyu xaat la ko ne maa ngi ci xalwa del digle tay tere di yaa ngi ci jalwa ca mooma xaat la ko ne maa ngi ci xalwa nit ak juróom-ñett na wéy ba galwaa kon sëriñ Massamba la sëriñ bi wóolu woon ci xaside yi sëñ Massamba nag ñi ko daan jàngal kuréelam ba fukk ak ñaar la woon fukki nit ak ñaar ñooy ñii sëriñ Ibrahima Bouba Fall Njaaréem sëriñ Mayib Gueye Touba sëriñ Moussa Diagne Touba sëriñ Ibrahima Samb Touba sëriñ Cheikh Wade Touba sëriñ Xaali Silla Touba sëriñ Ousmane Sow Touba sëriñ Madou Kan Dia Touba sëriñ Moor Diop Baxdaad Touba sëriñ Alhaji Seck Tayba Touba sëriñ Mamour Diop Gaawaan sëriñ Cheikh Ndaw Kéré ñii ñoo daan jàngal Cheikhul Khadim xasida yi bari na ci daaj yoo xam ne sax sëñ Massamba moo ko dégg ci sëñ Tuubaa indi ko jox ko mbooloo mi bokk na ci loolu daajub Mawaahibu yi sëñ Massamba di way sëñ Massamba moo ko dégg ak guddi sëñ Tuubaa di ko jàng mu xëy jàngal ko ñiy jàng ñu daaj ko bañ ko daajee mu yéem sëñ bi lool sëriñ bi laaj ko mu ne ko dama laa dégg biig nga di ko jàng ci laa ko manee jàngal ko ñuy jàng sëñ Tuubaa ne ko may itam maa ngi ko déggee ca malaaka yi ñu di ko jàngee noonu kon daal diggante sëñ Massamba ak xasiid yi ñu ngi noonu xasiid yi cërëma jagle ma ginnaaw sëriñ Tuubaa sañ-sañ bi mu ci amoon bi ko ci sëñ Tuubaa joxoon man gisaguma ko ci sëñ Tuubaa jox ci bind ci maas ci lu war a génn nga génne lu warta génn nga génne daal di wax ne xasiid yi ñoo sàkku ci man sëñ Massamba di leen bind daal di damaa laaj sama boroom ne ma sëñ Massamba kat mën nga koo féetale mbind mi ndax moom homme de confiance la amiin la ku wóor la kon diggante sëñ Massamba ak xasida yi ku ci doon wax fii ba ay fan du jeex waaye comme que nag waxtu dañoo tënk kon mën nañoo yem foofu ba beneen jotaay yàlla ñu yàlla fayal sëriñ Massamba murid yëpp amel nañ ko àq ci xasida yi kon yàlla ñu ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.